ci ndigalul cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général Mouride yàlla na fi yàgg lool te wér ci kilifteefug Serigne Saliou Salam mboolem njabootuk Seydina Alassane Salam gi ñu ngi leen di yëgal bis bi ñu jàppa defal Serigne Alassane Salam te di ko amale ca Italie le 30 mars lañu ko jàpp 2024 bi ca Novara bis bi ñu ngi ciy woo umma islaama bi yépp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn waaye di fedd li woote boobu ci mboolem jëwriñ ni Seydina Alassane Salam yi jiite daayira soppek Seydina Alassane Salam yi di ca jiital Serigne Aline Badara Ndiaye nekk ca France ca Italie Serigne Saliou Lay ca Amérique Serigne Cheikh Espagne Serigne Moussa Faye ak soxna Nenn Ndour mi nekk ca Touba Suède ak Angleterre Serigne Alassane Salam Ñang programme bi nag buñ ca yeggee nii lañ ko fas yéene tëddalee incha allahu rabbi bu ñu yeggee ci 12h30 dañuy daal di tàmbali njàngum alxuraanul karim gannaaw njàngum alxuraan karim moomee nag bu 13h jotee jàpp 13h20 ñu daal di julli tisbaar gannaaw julli tisbaar gi ñu daal di wéyal njàngum kuréel xasida yi gannaaw njàngum kuréel xasida nag dañuy daal di tàmbali njàngum rajas loolee ci 14h30 lay doon ka koy ibbi nag mooy Serigne Khadim Diop gannaaw ba daañu jox ki nga xam ne mooy sëñ Maam Balla daal di feeñal yéeneem ci njàngum rajas ba tey gannaaw ba nag 15h su jotee jàpp 15h30 ñu daal di amal julli tàkkusaan gi gannaaw julli tàkkusaan rajas ma day daal di wéy ak Serigne Saliou Seck conférence bu am solo ak Serigne Cheikh Gueye Maodo di thème bi mu war a waxtaanee mooy warugaru jigéen ci borom këram maanaam ay way dencante warugar wi war seen digganteeg la ci Serigne Touba bu ñu demee ba 17h20 daal di jot nag dañuy daal di yëkkati kàddu jox ko mboolem tarixa ya fa teew yépp ci seen turu jëwrin ci tarixa murit tarixa tijaan wala tarixa laayeen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daañu yëkkati kàddu jox ko jëwriñ jafa teew mu daal di jàllale ay kàddu gannaaw ba ñu daal di julli tàkkusaan ci 18h ba 19h boole kook timis ga nag daal di wéyal ba tey programme ba Serigne Ibrahima Diouf kennal Serigne Touba gannaaw 20h30 daal di jot ñu daal di jox Serigne Moustapha Diop kàddu soppay Serigne Alassane Salam yëpp mu daal di koy yëkkati gannaaw Serigne Moustapha Diop moom moo 21h30 jàpp 22h00 ñu daal di amal ñaareelu conférence bu am solo ka koy def nag mooy Serigne Modou Dia naalu Maodo wax di thème bi mu war a waxtaanee naka la ñu mën a def ba jariñu ci jëmm ju baax ji ñuy defal bis bi di Seydina Alassane Salam radiyallahu taala anhu gannaaw boobee nag dañuy daal di yëkkati kàdduk ahlu zikrullahi muy tudd yàlla ci njabootug Cheikh Ibra Fall gi yépp ci 22h jàpp 22h30 loolee bu daal di yeggee nag ñu tëj programme ba ak Seydina Moussa Alassane Salam moom mooy yëkkati kàddu ci turu njabootug Seydina Alassane Salam gi yépp ñu koy amale ca Italie ca Novara ngir gën a am ay leeral ci woote bi lee mën nga jokkook mboolem jëwriñ yi nekk ca bitim réew mën nga daal di jokkook ñoom ci +39 320 29 24 07 mbaa tey ba tey nga daal di def 0039 320 448 43 83 mbaa nga daal di def 0039 347 388 83 65 +39 329 648 69 11 39 329 648 69 11 bis bi nag ñoo ngi ñaan mboolem ku ca teew yàlla faj say aajo ci barke Seydina Alassane Salam